di santaat ku tedd ki bu baax a baax a baax xamuñu sax wax dëgg yàlla fan la ñuy commencé xamuñu ko ndax mbégte bu fees dell ci ñun te jëmm joo xool rek mbégte boobu moo nekk ci moom kon dañuy sant ku tedd ki bu baax di wax ni kawe na lool waay bis bi kawe na lool ziar la boo xam ni kenn ku ci nekk ci ñun yëg na ko ndax lu tax ñu yëg ko liñ ñu defal la def ñoo defal loo xam ni ndey mënu ko ci ñun bàyyi mënu ko ci ñun kenn mënu ko ci ñun woon ku dul woon moom kuñ dajewaloon jamono ku dul moom duñu jariñu ci yàlla kon dañ koy santaat bu biir di wax ni amuñu dara te mënuñu dara tam lépp lu ñu am rek moom moo ñu ko jox yàgg nañ fi lool ndeysaan nekk ci leneen di kandang-kandangi rek te buñ ci deewoon safara bu tar la ñuy dugg kon ki ñu jëlee foofu noonu kon kooku amul morom ci ñun kon kooku borom la ci ñun kon nag bu ko defee ñu gën koo yëg rek loolu gën a am kilifa bu baax a baax a baax te xam ne ku tedd ki lim doon ci ñun kenn ku ci nekk na ko xam te yëg ko su ko yëgee rek fu mu dul àgg amut ndax pays la boo xam ni bu kawe la pays la boo xam tam buy dem la lu nekk ci dëgg googu nag li la war mooy fulla ak fayda li seeni wax rek ndeysaan moo ci nekk man bi ma soxna Xadi woowee ni ma Cheikh Babacar nee na xéewal yi ci suñ loxo la ko teg dama tiit man waa Cheikh Babacar moom la ko dal ma ne man na rus naa woo soxna yi ndaxte fi ñu jógee gis nga ma am benn 5000 rek ma ne man su ma xëyee da xam naa ma def ndugg yi sew-sewaani ni suuti rek yaa ma woo ma ni ma dugal naa leena woo ma soxna yi commencé di woote ma ne allah akbar ma ne ndeke daal ñi ay jàmbaar lañu kon soxna yi ay jàmbaar dëgg lañu fi ngeen teg seen tànk foofu la boo xoolee jotaay bii ñoo fi ëpp te lépp lu jigéen nekk loolu dafay dem loolu dafay wane ni liggéeyu Cheikh Modou bi dara mënu koo téye day dem de ci kaw ci kanam la jëm kon gën leen a yokk seen pas-pas seen itte gën leen a yokk fi ngeen teg seen tànk te xam ne yéen a ngi ci dëgg ngeen gën a góorgóorlu te xam ne am ngeen ndam nag ku ko am da ngay gën a góorgóorlu kon yokku leen seen pas-pas ak seen itte bu baax a baax a baax te am kilifa nag ndax am kilifa mooy lii wóor boo ko amee am nga solo waaye boo ko amoo solo kon góorgóorlu leen bu baax a baax ku tedd ki amee luñ ko benn bor boo xam ne si mënuñu koo fay bu ma nee mënuñu koo fay nag mooy bor bi saa su nekk na nga xam ne amee nga bor saa su nekk nga wóorul la ni yow kat da ngaa amee bor boo mënut a fay li la war lan ngay def saa boo xëyee amal loo ci dugal saa boo xëyee rek amal loo ci dugal ba ko la sa ruugi di tàqalikoog sa jëmm ji ndax njàmmee ne kóllëre gu dul dog la boo ko dogee rek dog nga sa digganteeg sa borom kon buñ ko mus a dog nañ gën a góorgóorlu gën a bëgg yàlla gën a jeex si yàlla tàkk te xam ne njàmmee nee na ki commencé kat yéemu ma ne ka àggale moo ma yéem neel nañ yàlla def nag ñu bokk ci ñuy àggale ci doole Cheikh Modou kon ñu ngi delloowaat sang bi suñu bopp di rakkaat suñu laxasaay di yeesalaat suñu njébbal di ko wax ne amuñu ku dul yow xooluñu ku dul yow gisuñu ku dul yow taluñu tax kenn ku dul yow rek lañu tal yow rek lañu bëgg ku baax bëgguñu kenn ku dul yow yal nañu teel sa bopp biir ak biti yal nañu sàmmal suñu tawxiit ba dara bañ koo yëngal loolu rek lañ lay ñaan yal nañu ko defal ku baax ki jaajëf di la jaajëfal bu baax a baax Cheikh bi ñu ngi lay jaajëfal yow tam bu baax ndax yow moom ku nangul ñëpp nga wax dëgg yàlla